cher internet ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun ñu tàmbaleek xibaar yi ak tiis bu mag bi nga xamante ni dal na ci kaw njabootu culture bu Sénégal. Grande actrice boobee nga xamante ni daal renommée internationale di Myriam Ndior nag moo daal di dëddu àdduna ni ki tey jii mu doon koo xamante ni itam marqué na bu baax a baax ay empreinte am ci histoire u cinéma bu Sénégal waaye itam ci Afrique yëpp na mu ko bëggee woon ak itam engagement bi nga xamante ni jot na ko am ci loolee mu nekk loo xamante ni itam groupe Marodi dal dinay ñàkk ku rëy a rëy gannaaw bi nga xamante ni jot naa marqué empreinte am bu baax a baax ci wàllum théâtre fii ci réewum Sénégal mu bokkoon nag ci série bi ñu duppee Virginie booba ak léegi nag mu si def liggéey bu am solo moom nag tey jii na la dellu àdduna mu nekk tiis ak naqar wu dal lool ci njabootu culture rawatina ñi yëngatu ci wàllum théâtre waa Marodi yëpp nag tey jii ñu xëye akub sëngéem tax rek ñuy jébbal seenub njaal ci njabootu Myriam Ndior ba nga xamante ne ci ñoom la bokkoon doon fa liggéey gu am solo tey ji nag Sénégal ñekkaat ci tiis bu rëy wéyal xibaar yi wax ci mbirum Cheikh Niass nag justice nag dina def liggéeyam ba mu gën a leer ba ñu xam nag mbir mi ana naka la demee loolee nag ki ko dal di xamle rek di jawrin bi nga loolu lépp lu jëm ci wàllum yoon ci biir Sénégal di maître Malick Sall moom nag gannaaw ba mu jëlee kaddu nag daal dinay jébbal njaalam ci njabootu Cheikh Niass ma sow leen bu baax a baax moom jawrin bi waaye nag xam leen tam lépp la ca war nekk daanu ko si def fexe rek ba leeral mbirum Cheikh Niass boobee nga xamante ni ñàkk na bakkanam mu nekk nag koo xamante ni ab moodu loonu bàyyi ko foofee ñàkk ci réewum France ñëwoon ci Sénégal ngir rek teewee ci màggalu ko Touba gannaaw nag ab jotee mag waa commissariat bu Wakhinane Nimzatt ñu garde à vue ko laata ñu ko yóbbu ca Cap Manuel mu fay ñàkkee bakkanam mu indi woon coow lu bare nag ndax tam nag ñàkku bakkanam doonoon li nga xamante ni sax njabootam ñoom nanguwuñu ko benn yoon nañ ko faatee jàpp di dañ koo faat loolee nag tax daal joorin bi nga loolu lépp lu jëm ci wàllum justice Sénégal xam ne nag daanu ci def seen kéem tulay kàttan fexe rek bu ñu daal dee leeral mbir moomee situé responsabilité yi su ko defee nag njabootam xam bu baax a baax seen doom joojee ana lan moo ko faat rek ci biir kaso gi addu jëmale ci wàllum politique mbirum Ousmane Sonko ak Doudou Ka nag coow laa ngi ne cooboy ci réewum Sénégal moom nag gannaaw ba ñu jotee bu am ñu ci jëlee ay gaañu nag fi mu ne nii nag dagga santé geek tiisante gi moo des parole yi nag di jógee fu ne ci Doudou Ka wala ci Ousmane Sonko niki démb nag Ousmane Sonko dal de amal li nga xamante ni moo di ab conférence de presse la mu xamle rek moo di li waral jafe-jafe boobu yëpp nag mu ngi tukkee ci Doudou Ka waaye nag dootuñ nangu benn yoon daal ñu leen di attaqué ñuy seetaan fi mu ne nii nag ku leen xuri rek daanu ko gàjji di kàddu Ousmane Sonko waaye itam di ñaawlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni noonu la police dal de taxawoo seen mbir boobee nag tontu nag du forox ki Doudou Ka nag daal dina koy tontu bu baax a baax nee na daal dina ko wan ne moom mooy baayam ci wàllum politique Doudou Ka ba tey ak si ne daal attaqué ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ca Ziguinchor moom doon na li nga xamante ni mu nees nañ ko méngale akub xaru ndax mbir moomee jaral na ko lu ne jaral na ko sax dem bay faati bakkan Moustapha Diakhaté addu ci mbir moomee nag xam ne nag lu raw loolee nag xewoon ca Ziguinchor daanu ko gis bu élection yi gën di jege si tax daal muy dànkaafu ne fi mu toll nii war nañ see taxaw tembe ba xool yan pexe rek lañ mun a teg ba jafe-jafe bañ a am ndax élection yi ni muy gën di jege rek jafe-jafe di gën di bari di kaddu ki nga xamante ni si moo di honorable député Moustapha Diakhaté des ba tey ci élection locale yooyu nag ki nga xamante ni moo di président de la République Macky Sall nag ci ayu bés bi boo moyul nag dina siiwal rek liste candidature ci coalition Benno Bokk Yaakaar loolee tax nag ci jamono ji yéen it ci ay ministre ak i DG nelewatuñu ba yàndoo ndax ñoom yaakaaru ne peut-être Macky Sall dina leen tabb ngir ñu jiite ay liste doon candidat seen gox ña ca des moom ñoo ngi xool nees war a def rek ba fexe boo dëgëral seen taxawaay gannaaw bi nga xamante ni si tabb nañ leen ba noppi ndax gis nañ ci atum 2014 Macky Sall ñaandoon ak ñoom ñëpp lajj seen gox ya daf leen a tekki seen tànk lu mel ni nag ay genre sanction loolee tax nag ñu bëri si jamono ji bu ñu toogoon ci aw nen du toj ndax la ñuy xaarandi mooy liste candidat yi nga xamante ni président Macky Sall war na ko mun a jëmal rek ci fan yi ñu jëm rek ngir ñu gën a xam ana kan ak kan rek ñooy doon candidat ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu desandi ba tey ci wàllum politique dem ba ca yëmbal ka ko jiite nag di Bara Gueye ci jamono ji nag moo ngay fësal bu baax a baax réalisation yi nga xamante ni moo ngi ko fay def bi si mujj rek mooy centre commercial bu mu duppe Al Maktoum mu jagleel ko nag askanu yëmbal foofee nag la yëkkatee kàddu xam ne nag moom coalition Yewwi Askan Wi la ànd ak donte nag parti démocratique sénégalais la bokk waaye nag comme nee na daal moom mooy déranger ci parti démocratique sénégalais te tam ñoom ay ñooñam dañ ko beddi loolee tax nag mu buub ay bagaasam dem rek fekk ñi nga xamante ni mooy waa coalition Yewwi Askan Wi ngir rek doonub candidat foofee nag ca yëmbal sud ngir rek amaatu beneen mandat moom Bara Gueye nag ka mu fas yéene defanteeg ca boobule commune nag di ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllum koom-koomu réew mi di Amadou Hott nag nee na ay ñoñam jarut ngeen di tiit ndax Amadou Hott bokk na ci ministre yi gën a télé
bi Sénégal mës a am mu nekk nag xeex woo xamante ni nar na am seenu diggante ndax Amadou Hott moom itam bokk moomeel bu Yeumbeul Sud la yootu rek si jamono ji moom itam moo ngi fësal boppam ci Yeumbeul Sud boobee di mu ne ay activité waaye itam di def ay social yu bare bari mu nekk loo xamante ni itam Bara Gaye ne daal Amadou Hott mun koo tiital la mu def te Yeumbeul rek mun na tax ñu tabaat ko foofee nag ngir mu am beneen mandat. wax ci wàllum tolluwaayu mbas mi nag gis na ñi ki démb ak léegi nag mbir mi moo ngi wàcc bu baax a baax waaye tey nag yéegaat na ba am juróom benn doomi aadama yoo xamante ni ay cas yu bees lañu gannaaw 1648 tests ñu def tey nag ñu ne waat ni ki démb am na ku ñàkkaat bakkanam ci wopp Covid-19 Sénégal nag ba fi mbas mi dooree ak léegi lu toll ak 1869 ñàkk nañ seenu bakkan ci wopp Covid-19 mu nekk nag tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal tukkee rek ci waa ministère de la santé et de l'action sociale. jeexalee ak wàllum tàggat yaram éliminatoire coupe du monde 2022 ca Qatar Sénégal nag nekk réew bi njëkk bi nga xamante ni moo qualifié ci match de barrage yi loolee nag tax Aliou Cissé ne fi ñu toll nii nag objectif bi ñu am mooy ñu concentré wu ci CAN bi nga xamante ni mooy coupe d'Afrique bi ñu war a amal ca Cameroun ci atum 2022 su ko defee nag ñu mën a xool ak yan pexe la ñuy teg boo fi mu ne nii nag CAN boobee ñu mën koo jël indi ko ci réewum Sénégal loolee di kàddu yi ki nga xamante ni mooy entraîneur national bu équipe nationale di Aliou Cissé moo ko dal di xamle gannaaw nag ba mu defee lu leer a leer ci éliminatoire coupe du monde Qatar 2022 mu nekk réew mi njëkk a qualifié ci match barrage yi Aliou Cissé nag ne fi ñu toll nii nag taxaw tembe nag xool bu baax fi ñu jëm ci CAN foofee ca Cameroun su ko defee nag ñu mun a am ndam ci CAN bile jaajëfal leen cher internet bu baax a baax ci topp geeg ànd gi saa su ne di fi taataane ay xibaar lii la ñu amoon yéen a yeggee leen di xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax di leen dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar fii ak boobu ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñuy programme jàngin jëf